dal leen ak jàmm ay ñun kañ la ñuy tàggoo ak jéey yi nga xamante ni si mooy dal ci réewum Sénégal yéenekaay yu bëri nag la ñu xëye mooy jéey ji am foofee ca Wakaam lu tolloo ko fukki doomi aadama ak juróom-ñett yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan labee ci géej gi yéenekaay bi ne gaal la ñu duggoon doon dem ca Barça waaye ca Barsàq la ñu mujjee ndax seenu gaal googee nag fa tolloog Wakaam nag la ñu mbëkkee ab xeer bu dal dee këpp foofee nag la ñu dal dee ñàkk seenu bakkan yéenekaay bi ne dimanche la jàpp altine ci weeru juillet nag atum 2023 nee na nag ab drame boo xamante ni si ay immigration clandestine nag lañ doon jéem a def waaye nag loolee mujjuta antom bés bi le journée yéenekaay bi ne naka doyagul ndax lu tolloo ko 150 migrants yoo xamante ni si réer nañu mer ci géej gi kenn gisagul leen ab pirogue la di gaal goo xamante ni si moo nga jóge woon ca Fass Boy doon dem naka fukki fan ak juróom a ngi nii kenn tegu ko gën ay waajur naka yu tiit ba sëngeem neen naka sama doom ji nga xamante ni fukki at ak juróom-ñetti dong la am ba mu doon dem naka kenn yëgu ko ay navire ay hélicoptère ay espagnol yoo xamante ni si ñoo ngi wër ba nëgëni waaye gisaguñu dara lu tolloo ko fukki doomi aadama ak juróom-ñett yéenekaay ne moo ñàkk seen bakkan ci gaal gu soo naka foofu fa tolloog Wakaam nee na nag ay version yu bëri naka dal dina see am waaye nag ab enquête dal dina caa ubbi yéenekaay bi di Libération mel nag koy nettali ne nag ay révélation di ay léexoor yoo xamante ni si dal dinañ koy fësal gannaaw naka njombe joojee nag nee na ay petite pirogue gaal yu ndaw yoo xamante ni si dañoo soloon ay migrants bu fees del naka ngir demoon naka ca foofee ca Espagne guddi la ñu dal dee départ waaye laataa naka ñu leen di dàq bu capitaine bi dal dee tiit daw naka bu dal dee mbëkk xeer bu rëy naka bu dal dee këpp foofee naka la gaay nag dal dee lap bu ñàkk seenu bakkan lu tolloo ko fukk ak juróom-ñett yéenekaay bi ne mbir mi yéemi na Le Soleil yéenekaay ne yéemi na lool ndax destin boo xamante ni si dafa échoué destin bu échec ndax gune Espagne lañu bëggoon a dem ca bitim réew ngir amaat fenn beneen dund waaye nag yéenekaay bi ne embarcation boobee nag la mu bëggoon moo di dem ca Espagne chef de l'État Macky Sall ak premier ministre fësal nañ seen naqar di jaal ñi nga xamante ni ñoom la seen njaboot loru ci géej gi yéenekaay bi ne ab plan opérationnel jëm joo xamante ni ci prise en charge de l'immigration clandestine nag annoncé nañ ko maanaam dinañ ci taxaw téeme nag geeteeru ngir xeex loolu ndax mbir ma moom mujjee na ëppi na loxo ndax fukki nit ak juróom yéenekaay bi la dépend ñoo ñàkk seenu bakkan fa tolloog Wakaam ñett rek ñoo ci dal dee mucc naka fiñ toll nii ñoom ñëpp naka jàll dinañ nar a pêché ci ndox mi nañu bare naka moo yéem le point actuel loolu tax nag mu tuddee ko nii c'est le naufrage collectif maanaam la ci ñàkk ci doomi aadama bari na lool nag seen horrible à Wakaam yéenekaay bi ne la ñu gis ca Wakaam ni ki démb yéemi na yéggi na dayo bakkan bu ko dégg rek dal dee taf sa loxo yéenekaay bi ne lu mu tuuti 21 victimes ca ñoom naka fukk ak juróom-ñett yëpp dañoo dal dee ñàkk seenu bakkan ci ndox mi yéenekaay yëpp xëy nañ ko fësal Sud Quotidien ci jamono ji naka Wakaam moo ngay lim ay néewam naka fi mu toll nii ndax ña ñàkk seenu bakkan ca mbir ma yéemi na ba jéggi ci dayo Le Quotidien yéenekaay ne drame à l'immigration yéenekaay bi ne la vague mortelle à Wakaam yéenekaay bi ne fukki doomi aadama ak juróom-ñett ñu ñàkk seen bakkan te ñu bëri ñoo xamante ni ba léegi ni kenn gisagul leen gannaaw naka ba ñu jëlee woon gaal doon dem sa Espagne Antoine Diome ci biir yéenekaay bi ne naka dañ fexe rek ba traqué maanaam topp ñi nga xamante ne ay passeur lañu ñiy jël gune yi di leen dugal ci gaal di leen yóbbu ca bitim réew ba noppi nag yóbbu leen ci yoon ay waaye yéen a ngi ciy yéex di gone yaa ngi jeex léegi ko yéenekaay di ko feelu naan la 18 morts 3 rescapés flou total sur le nombre de passagers maanaam fi mu toll nii kenn xamagul nag gaal googee ñaata nit la defoon li ñuy wax est-ce que ëpp ko ndaxte day jamono jooji la ñuy gisagum moo yéeme woon na waaye yéenekaay bi di bés bi de journée mujjee naa jeex Ousmane Sonko nag ba nga xamante ni moom la ñu ñagoon ca këram yéenekaay bi ne nekk mujjee nañ koo dindi ni ki démb nag la ñu libéré barricade yooyu ca këru Ousmane Sonko fare woon ca ci tekkoor góor gi gannaaw nag ay weer yoo xamante ni si policiers ñu ngi ko tongaamu nag taxaw ko téem nag ne du fi génn ëllëg du fi génn tey yéenekaay bi di yor nag di kaa ci discrimination ngir libération de tous les prisonniers politiques ak détention d'opinion lettre ouverte nag moom Seydou Nourou Ba di coordonnateur nag bu Kopar Express moom nag fi ñu toll nii ab lettre la xaatim jëmale ko ci président de la République ngir mu bàyyi ko loolee nag mu ngi ci yéenekaay bi di yor yéenekaay bari nag dikkaat nañ ci grève bi nga xamante ni transporteur liggéeykat yi afi daal dinañ koy def fi mu ne nii nag yéenekaay bi nee na Dakar si ngéem nañu ndax déplacement yi Dakar dina ficc nag tataayam ñoo xëy banque seen loxo ñu ñetti fan yoo xamante ne duñ ko liggéey ñoom nag la ñuy naqarlu moo de anam ba nga xamante noonu la ñuy liggéey bëgg rek fi ñu toll nii seen liggéey gën a ñoŋ ndax leneen transporteur yi teg dafa métti lool salaire yu bon amuñu congé amuñu dara loolee tax nag lañu ne fi ñu toll nii dafay dàkk ci nii wala ca nale ci Sénégal chaque jour ak problème yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg